mag ñi foofu la coow li ne moo tax li mag sa wax dëgg la lu combat bi gën a jege ñoom wallu la ñuy wuti te it dëgg la ku ci ne yaay joxoon sa morom xaalis te loolu dafa am solo waaye balaay boobu damay dem géejawaay yaa ma yóbbu géejawaay nag de. waaw père. waaw. combat bi moom lu ma la ci mën a wax mooy. combat bu neex lay doon. te combat bi du yomb. waaw. parce que moom du ma may dara tamal ñaaruma ko dara. temps bi ngeen mayante woon yéen nag ñu koy may ba léegi. non combat bi sax moom ça dépend rek. combat bi instant yii ni may xoolee nii comme moom man la bàyyil combat bi. waaw. combat foo muy duré ba pare metti yàgg. da nga bëgg mu yàgg. waaw foo mu duré waaw. une minute yi léegi. moom day yomb parce que combat bi duñ ko bëre ci une minute foo mu metti foofu ñu bëre xeex combat bu metti incha allah. loolu moom maa la koy lancé xam naa yaa ngi may dégg. une minute bi léegi loolu doxatul de combat bi foo mu metti yàgg. ñu xeex bëre dem ardo faju ñëwaat xeex bu metti bëre bu metti waaw comme léegi man lañ bàyyi combat bi moom kon man maay wax combat bi moom foo mu metti duñ ko bëre ci une minute. loolu moom message bees moo koy lancé la combat bi foo mu metti ñu bëre ko mu yàgg ñu xeex di bëre dem ardo di ñëw bu ko defee comme moom liggéey na man liggéey naa dina feeñ incha allah rabbi. Adja Sall bi Balla ngoogu tontu question baa ngoogu. Sall bi Balla ngoogu tontu question baa ngoogu. waa aca Balla jërëjëf Alaaji Ngagne dégg na question Boy Niang bi Balla Boy Niang nee ne mayeetul une minute mayeetul 5 minutes le combat bi ça dépend rek ci ni muy ñëwee lu mu gën a yàgg gën a neex. waaw mais bii mise nañ ko ci Boy Niang xam nga bu waxee lii tey bu soo mu wax léegi suba sax mën na waxaat leen mise nañ ko wow une minute la man lépp lu ma mus a wax doomu aadama yàlla dogal na antu na bu ma la waxee benn nitu kàddu laa bu ma la waxee benn jàppal ne benn la du ma la bàyyi ak làmb bu ko sax yaakaar dañ laa bàyyi ak coow li rek mais bàyyiwuñ la ak làmb ji bu doon loolu kon ñu dem tëdd noppalu mais làmb bi moom bul xalaat ne sax dañ la koy bàyyil bu ko sax xalaat wax dëgg yàlla mais comme génn nga ci rek ñun foo ñëw rek ñu nga fay xaare bu nekkoon tamit 1 heure de temps la 25 minutes la 1 minute di nga joxe kon suma papa déggoon 10 minutes la waxoon wala 5 minutes yow nga ñëw joxe nga génnaat mais dañ la koy jàppee rek te xam ne xëy na boo waxee lii tey suba nañ ko wax amul problème rek naa la xaar incha allah ci tous les plans. jërëjëf Alaaji Ngagne dégg nga Balla tontu na Boy Niang lii Balla wax yow it lan moo ci sa tontu ak ban question nga koy dugalaat parce que yéen ñaar la actuellement yéen ñaar fi ne laama ji moom comme li ma wax rek laama ji moom laam amateur Balla wax na tontu na la te amateur dañu bëgg combat bi neex bu baax ñu jëflante xeex bëre du combat une minute de incha allah dañuy bëre xeex metti bëre bu metti waaw kere contre kere teg ñu xam kan moo dàq bëre ak kan moo dàq xeex incha allah yooyu ngeen wax bu yow ngeen tëdd nelaw de combat bu tar la ñuy bëri de combat bu tar bu metti la ñuy bëri incha allahu rabbi xeex bëre bu saf-sàpp dem àdduna ñëwaat mboor rocc caxabal teq ñu bëre bu saf-sàpp incha allahu rabbi bul jaaxle de ci yooyu ngeen nekk noonu bu yow ngeen nelaw de booy nante dëgg ngeen bëre incha allahu rabbi nañ suñu boobu mbay tarak fekk booy Pikine lañu waaw maa ngi nuyu waa Pikine bu baax télé bu mag télé bu bees Ridis Icotaf cité Pépinière cité 1 2 3 waxi naan 1 2 3 ñetti mbaar Sébikotane Fataw Morène waa Kër Massa du Fisk Tëngéej ñoom Aline Ndiaye waaw di nuyu sama papa Baba Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak 200% bi waa Aziz Jinne suma géwal maa ngi lay nuyu Malaw Pikine sama Malaw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay waaw mbër di la wax noonu lay demee de waaw loolu moom bu yoo ko wàcc bu baax metti yàgg bëre xeex mu saf-sap amateur yi ñoom nam nañ làmb ponkal bu def noonu bu ko defee ñoom ñëpp ñu kontaan en góorandoo bu ko defee gars yi bég waaw làmb ji mooy loolu duñ ko sansaxee làmb 1 minute yooyu day yomb nañu bëree bu xeex bu metti ñu bëree bu metti incha allah ku mën sa morom duma waaw comme li ma la waxoon rek boo ma jekkoo moom bul ma baal parce que man du ma la jekkoo du ma la baal loo mën ci man rek defar maa ngi nii amul benn problème incha allah rabbi waaw Cheikh bu sëñ Babacar si waaw duñ ko fàtte ñu ngi koy nuyu suñu mbokk la suñu frère la waaw noonu la demee ñu ngi nuyu suñu fans yëpp fàttewuñu kenn di nuyu ñiy jàppale Modou Gueye mu AS Pikine maa ngi lay nuyu bu baax di la wax ne nag nga jàpp ci combat bi comme ni ñu ko doon defee ñu la ci xaar sama papa Ablaye Timbo jàpp na ci bu baax mais nag ñu ngi bëgg nga jàpp ci billet yi ak t-shirt yi
ba pare nga jàpp ci lépp incha allah fàttewuñ kenn Thierno Ndom Ba ak fameem ñoom du leen mës a faay Babacar Diop école Seydou Nour Tall suñu papa Babacar Diop ñu ngi koy woo bu baax di ko wax mu jàpp Siré Dia moom sama papa la moom duñ ko mës a fàtte moom mooy suma lépp waa Daaru Rahman Tafa Kaaji fàttewul leen maay Kaaji production nag maa ngi koy nuyu bu baax merci Kaaji production sama grand la suma lépp la man ak moom démb la waaw moom suñu waale ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu famille bi di nuyu sama yaay ak sama papa ma bàyyi suma kër très bien ñoo ngi la xam ne su may rey sama bopp su may teg sama bakkan ñoom ñoo tax parce que man dafa am fu ma jugee Père Max xam na li may wax Père Gana xam na li may wax Père Baba Diallo xam na lu may wax suma yaay ak suma papa ñoom ñoo tax ma jël samay kay dajale ko kay yi teg ko ne ñëw reyante teg sama bakkan ban classe nga ko bàyyee terminal laa bàyyee te foofu su ma neexoon ma kon ne nekk ci leneen waaye dama xam ne ñoom comme lu ñu xale yi wax rek dañoo teg cin yaa xam ti moom waaw te kay yi day xaw a yàgg day xaw a sori te yàlla mooy lépp ma teg ko jaayante ba egg si fi ma egg si donc jërëjëf waaw jërëjëf Sala Balla mën na indi ay lu bu dee am na lu mu ci bëgg a dolli en même temps mu tàggoowaale moom Balla voilà voilà waaw jërëjëf wax ji dégg naa ko xam nga moom genre moom nee na boobu saf laa bëri boobu ba mu xel c'est normal ah mais fekk na fi aussi tamit lu am xel ba dépassé xelu ñëpp ci làmb parce que loo indi rek wala looy waaye def ñun xam nañ ko donc comme moom moo joxe woon 1 minute boobu xam naa yaramam dafa tàngoon mais ba mu demee ba tëdd ay mbokkam waxtaan ak moom ne ko est-ce que li nga wax xam nga ko ci la génn ci loolu de man dama juddu fekk fi zéro laa fekk ci kër gi di ñafe baa gi fi ma toll per bur xaan moomu noonu di sa ménageur xam na may kan daan na ma fekk atelier nguudo jaxate wala ma daan fekk xam na li ma doon daj bu baax pour bëgg réussir foo teg ci réussir rek ñu teg nañ fu ko raw maam ay ñoo xamante ne dañu waay yaakaar ku jàpp ne damaa def làmb lu tuuti sax dafa guma ko damay ñëw rampe gérer lu may gérer làmb ay mag ak ndaw waxu caaxaan la rek ay mag ay ndaw loolu wax tey jii tey boo demee këram soxnaam nga fay fekk man boo ñëwee sama kër soxnaam nga fay fekk ay bantam làmb moo demee noonu à toute façon daal lu mën a xew bu nekk fii li may wax 25 000 lañuy bëri dañuy jëflante loolu wax bu yàqu la parce que moom xam na ne dañuy jëflante loolu mu wax ko mu ñàkk ko wax moo ci bokk yam mais li ma jaaxal ci carrière am nag moom musuma gis mu bëri combat boo am xàkkoor combat bu tàng ñu koy dóor muy dóor waate musuma ko gis ci carrière am kon bu ñëwee ba fii di wax loolu ay rey daf ma jàpp déjà ñaari combat mi mujj ay magam lañu deful loolu kon man jàpp naa man loo ma wax rek bu subaa mu ngi ma wax leen te jàppal ne kàngam ngay bëri ci làmb dama daan ànd ak sumay papa dama daan ànd ak sumay entraîneur mais mos na maa conseillé ci làmb kon nga xam ne fu sa xel toll rek dépassé naa xel moom maa ngi ñaan yàlla nag jour boobu yàlla may ndam nag jàmm di gërëm waa Géejawaay nag bu baax a baax di gërëm encadrement waa Mars Sam Fij mi Golf Nord Golf Sud bàyyi ma kenn waa Cité Barak waa ñett mbaar di nuyu Xaadim bu baax bu Yaasin Dukure ndax Yaasin Dukure suma yàlla suma xarit la suma lépp la kër googu dama faraa ñëw nu ma neexee kon yaay booy maa ngi lay siyaare baax di la ñaan a jàmm Xaadim Dukure maa ngi lay béggee bu baax a baax ndax yow nit ku baax nga di gërëm ñi nga xamante ne aussi tam ñooy sonn ci Balla Gaye numéro 2 bu baax ak di ci sonn di ci amee yitte di ci dox ay jéego nekk ay magum jëm mu tere leen nelaw maa ngi gërëm waa Mbuur bu baax a baax di gërëm ñëpp nag koy sonn ci